Serigne Touba gisaguñ ci téere doxin wu mel ni doxinu Serigne Touba diggante digle ak tere ak liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek taalibe yi nan dellu gannaaw te roy ko te bañ a jàpp ne rek su borom amatu soxla ci noonu ndax yónni na ay ndaw ci noonu kon bàyyiwunu faw dananu seet lam nu digaloon lu nu ca def lu nu tere woon lu nu ca ba loolu mi ngi ci kanam di ñëw te kanam koo ko tudd mu jàpp ne doo nit waaye ku dul faatu amoo te kuy dugg bàmmeel faw fekk fa ku la gàttandu di la lay say mbir ak noo defoon ci àdduna liggéeyu Serigne Touba bi nag bokk na ci liy fekk loolee di ca bége ak di ko fekke dana dox sa diggante lu bari ci aw tiis kon ñun ñëpp nañu góorgóorlu gën a laxasaayiwaat ci liggéey bi liggéey la boo xam ne ñi koy def ak ñi koy fekke di ko déglu ak ñi koy nettali ñeneen ñëpp suñ borom dana leen jéggal ndax fonk gum ko fonk loo wax boobu gis pànk mu ca wax waaye bi sëriñ bi àggalee fulkul masoon te alquranul karim rek nekk ci bare bi sëriñ bi dane sëriñ bi may naa la ñaar ñi nga ànd ak ñoom ñetteel leen te loolee awliyaaw yu kawee ngi fi anbiyaaw yu kawee ngi fi di cër boole kenn nangu ko ku dul sëñ Touba sëñ Touba it war na noo seet fi mu jaar ndax yelloo na ko wala yelloowu ko waaye bu jaaree bu toppee seet fi mu jaar fépp ak lim daj lépp jar na lool kon nag nun taalibe yi war na noo soppi ko ci lu bari boole ko sant Serigne Touba boole ko ki rus Serigne Touba luy sant Serigne Touba mooy lu sun borom digle muy alquranul karim na nga ca nekk di ko jëfe lu mu tere na nga daw bañ caa tàbbi loolu ko ci sax mel nga ni ànd nga Serigne Touba faw li ci des ndax buñ demee ci téere waxuma nag loo xam ne sun borom a ko def ci coobare waaye buñ ko seetee ci téere lu mel ni Serigne Touba moom leen mënta gis lu koy nuru sax doo ko gis li mu daj ngir yàlla yi te ngay xame ne ku jege yàlla ci ndax lim doon def warul woon a yegg ba jant so te room nga rotu lu ne defees na ko fa rooga rotu lu ne defees na ko fa dellu gannaaw ci rasulullah dellu gannaaw ci boroomam amul sànni bi def géej gi dugal ko ca fuur yi fàqiyat di dóor saa su ne
muñ ko ngir fas yéene liggéeyal boroomam liggéey boo xam ne adduna ak àllaaxira mën na leen a musal kon nam sant di gën a laxasaayiwaat te gën a dolli Sëñ Tuubaa yawa maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bëgg naa yi na ngeen daa def no def ko kii nu jóge deretam dafee nekk teew bi ma bëgg nu ñëpp lu waaye man def ko addiya indi ko jox ko fii mi ngi toog fii ci sunu wet kon lu nu jaayante Sëñ Tuuba na wér jërëjëf bikun warum bihi. Bienvenue sur Sen Al Kubra TV dalal ak jàmm ci Sen Al Kubra TV.